إن المناسخ في كفيك ثابتة لي تقبل شغل دو نوسن بنونجتي إن المناسخ في كفيك ثابتة لي تقبل شغل دو نوسن بنونجتي. waaleykum salaam wa rahmatullah loolu dana yomba leeral lool ndax mboolem xeeti baax yi nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala da koo tànn gërëm lu ko ci jaamam ñi nga xam ne daf leen a xaaroo yëkkati leen ci garaat ya gën a kawe ci liggéey bi nga xam ne dañ cey xitmaal suñ borom subhaanahu wa taala waaye jaare ko ci xidmatu Cheikhul Khadim te mooy defar nit ak liggéey ak jaamu yàlla ak dunde saw ñaq loolu doy na sëkk rek ñu ferankalaayu foofu cotaay bi ci wane kan mooy jëmmi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Sayful Islam nga xam ne donn gi Sëñ Tuubaa doon na le mbootum tërbiya ak li mu lamboo jàmbaar ji di Cheikh Saliou Mbacké Khadimu Rasul noonu la Serigne Saliou jëlee tërbiya ak mboot mi mu lamboo doon na le ko doomam ji di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Sayful Islam mu am itte ju kawe nag ci mboolem umma islamiya loolu nag Sëñ Muntaxa bi mu xamee loolu ci liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Touba Khadimul Mustafa doon liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci borom bi subhanahu wa taala jaare ko ci moom mu xam ne 7 tonnes 500 yooyu nga xam ne moo génn wólif li Serigne Touba suul ak li mu def ci géej gi nga xam ne li génn rek lañ wax ne mooy 7 tonnes 500 yi loolu génn góor yàlla gu ci fekk Serigne Touba amut ñu ngeen fekk nu nag ci barab boo xam ne kéemtaanul barab bi ak li mu làmboo ak yéeme gi doy na kéemaan ndax xaside gi nga xam ne genn xaside la ci biir xaside yi Serigne Touba yi ñu koy wax Matlabul Fawzayni barab bii ñu taxaw ngeen tàllal fi seen micro dinu laaj fi la Sëñ Tuubaa bindee xasida ak Matlabul Fawzayni mbooleem li Sëñ Tuubaa bëggoon ci Tuubaa it ci barab bu sell bii la ko Sëñ Tuubaa doon ñaane boromam ak ya ca aju yëpp ci biir liggéey bi ak bi Sëñ Tuubaa tàmbalee xasida gi ak ni ko suñ borom feeñoo ci listixaaru xasida gi won ko ca ne xasida gi ak barab bi ak dëkk bi barabu mucc la barabu rawukaay la barabu làqukaay la barabu texe la loolu lépp Sëñ Tuubaa sama borom dikke ne ko ci biir liggéey bi ci mbéb gi nga xam ne moo nekkoon ci barab bi ci mbaarum ngeeram ma mu defoon li mu weer yam fa defoon yi teg fan ya ba am li mu bëgg ci Touba su ko génn nag dem waajal tukki bi dem liggéeyali boromam ngir añal mboolem xeeti yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ngir xeetali leen tey ak ëllëg loolu nag Sëñ Muntaxa nag sukkandiku ci loolu ba ne nañu daje ñun jullit yëpp tuub def ak tawasul ni ko Sëñ Tuubaa borom barab bii di Cheikh Saliou Mbacké daan diglee ku ne xam na ne saa bu ku fi nekkal Sëñ Tuubaa ñëwatee di woote ak bennoo ci mbooloo ak tawasulu ak tuub dellu ci yàlla ngir jàng alxuraan ak xasida ak sàkk sarax ak bernde ak balante ak dimbalante loolu xel yëpp dañuy delluwaat ci jëmm ju sell ja ak Cheikh Saliou Mbacké Khadimu Rasul loolu la Cheikh Mouhamadoul Mountakha digle moo waral jotaay bi ak daje bi donc ngay tërbiyey kër gi nag aju ci ginnaaw Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Sayful Islam moom Serigne Saliou mu joxe ndigal ci biir ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi kilifaam daal di soññi ñooñ boppam ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ak ñi ko bàyyam boyeel ginnaawam te àndoon ak waajuram bu tedd riidin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati ñu lëkkale mbooleem ñetti garaat yi nag ànd koog Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mbooleem taalibi yi nga gis muy góor ñi muy jigéen ñi ñu nekk ci kees gii nga taxaw di wax ak noonu kees gële nga xam ne mooy Fawzayni kees gii nga xam ne moom la ñu tuddee Moussa Sarr gi kees gële nga xam ne mooy goog Sëñ Modou Badar gi ga nga xam ne ca la jàmbaar l'islam ja wàcce liggéey dëkkale jeeg xaritam ba soppeem ba wëlëreem ba yaakaaram ja Serigne Touba Khadimul Mustafa kees ga ñuy wax xay ga te ñëpp xam ne ku fa dugg da nga ànd ko xay te duutoo xayadi ngir borom xay gi ak xayam kon faw rek nii lay mën a demee mu taxawaay bii ci l'islam ci kër Sëñ Touba waaye mu sedd ci Serigne Saliou cër bii mu ko ci sedd salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon bisub tey bii amul lenn luñ fi yëg rek lu dul yëg ni Serigne Touba ñu ngi ko fi yëg gu wér ci xasida yi ci alxuraan ji ci bernde yi ca it kër gi da koo baaxoo da koo yoyoo kon daal tey jii muy mel ni bisub mbégte la bisub sant yàlla la bisub jàng alxuraan la bisub jàng xasida la waaye bisub dundaat ak fàttali ko sunu jàmbaar ji Serigne Saliou la ndax kenn ku ne xam na ni kër gii damay faral di wax joo xam ne mooy dëgg damay faral di wax ni Sëñ Saliou da doon wax ni sàllaaw de fu ngeen dégg ñu naan ko Touba ab ruq la ci dëkk bi waaye seen kër gii mooy Touba ndax kenn ku ne xam na ni kër gii la Sëñ Touba sance woon Touba keroog ba mu jógee Daaru Salaam 1888 ba mu fa bàyyeekoo nee nañ ba mu duggee ci bunt bi rek sunu borom da koo ilham xamal ko ni ko dugg nga Touba waaye àggagoon ak ca biir bi Sëñ Touba dikkee ba agsi biir kër Sëñ Saliou fii ñuy wax mbaaru Matlabul Fawzayni nag sunu borom ni ko agsi nga Touba mu àgg suuf moo tax fi la bindee xasida gi ñuy wax Matlabul Fawzayni fi la aare Touba moo tax Sëñ Saliou doon wax ni sàllaaw day fu ngeen dégg ñu naan ko Touba rek ab ruq la ci Touba waaye seen kër gii mooy Touba ndax fi la Sëñ Touba léemoo Touba ca it mu bari ay mbóot lool ndax génn kër gii ci doomi kër Sëñ Touba yi ngay gis kër goo xam ne ñaari doomi Sëñ Touba fi leen dégg Sëñ Touba nga Sëñ Blaat kër gii la dooni Sëñ Touba. jërëjëf kon bu Sëñ Muntaxa joxee ndigal
Serigne Cheikh moom itam am ci yëg-yëg ba ne kër Serigne Saliou gi nañ ubbi kees yëpp nit ñi ñëw dundal fi alxuraan ak xasida yi nga xam ne moom la sëñ bi santaane nit ñi defee ko noonu loolu ban soññee nga ca mën a defaat. waaw soññee bi ñu ci def mooy sëñ Mountakha xam na kër gi ndax fi mu ne nii lii mu doon kër gi bokk na fi ko def kër gi koo gis mu takk fi dara ci yoonu murit fii la ko takkee barke borom Touba. suñ daan waxi kuréelu xasida kër sëñ Saliou lañ daan tudd sëñ Abdoul Khadir moo doon wax ni xasida yi nañ ko daan jàngee njaariyam jamono ji kër sëñ Saliou rek la des am na gàmm goo xam se ne nii ñetti doomi sëñ Touba dikk na fi ngir xasida yi genn guddi gàmm sëñ Abdoul Khadir këram la jóge yor baraada kafteerub café ak kafteerub ataaya sëñ son yi bu jógee këram yor ay bitéel yu mag yoo xam se ne nii maanaam parfum la def ba fees sëñ Mourtala moom it génn këram moom sëñ Mourtala dikk moom it ak xéwalam ñoom ñëpp ñu daje fi kër sëñ Saliou keroog ba ndikkee xam nga lu ñu wax dañ ne li ñu andi mooy xasida yi ndax nan ko daan jàngale sëñ Tuubaa moom noonu lañ koy dégg ci kër gi kon kër gii soo naan xasida kër gi ya tax kër gii moom xasida dafay juddoo te sëñ Saliou dañu woon sàllaaw de nii ngeen koy jàngee nan lañ ko daan jàngale sëñ Tuubaa mag ñi dañ daan wax ne suñu bëggee dégg xasida yi nan ko daan jàngale sëñ Tuubaa ca njaareem fii la ñuy ñëw kon kër gii moo tàmbali ca moo àggale ndax fii la sëñ Tuubaa sañce Tuubaa yaa ngi dégg xistab mbaam àll ba ak gaynde ga man sax loolu ci laa xamee ni sëñ Saliou way sëñ Tuubaa ndax bi mu koy nettali fii ci kees gi dani sàllaaw di kër gii mooy Tuubaa li koy firndeel mooy sëñ Mbàkke Buso dafay toog ak sëñ Tuubaa ak mbaam àll ak njaay àll di ko dàq ngir jëfandikoo ko waaye nee na ba ñuy daw di dàqante ngir mbaam àll gi gaynde gi jëfandikoo ko dañoo dem ba ca biir nee na mbaam àll gi mel ni daf ko rëcc ci gaynde gi dar ko mu daw ba agsi fii seen sëñ Tuubaa mu toog di bind xasida gi nee na mbaam àll gi daw ba jël ñaari tànk kanam yi wékk ko ci mbaggi sëñ Tuubaa yi daal ni waaye sàllaaw sëñ Tuubaa yi jàmbaar ndax juumut taxawut jaawaliwut waaye ba man dee ba mbaam àll ga dem gaynde gi dem pënd ba wuri sëñ Tuubaa taxaw daal ni sëñ Mbàkke Buso dem na noo mu ne ko waaw mu ne ko gaynde gi daa xam ne fii mooy raw kaayub adduna ak alaaxira moo tax mu ba ko mu raw njaay àll mbëfër gi xam ne fii mooy raw kaayub adduna ak alaaxira mu raw seef yi daal ni ko ñoom day sunu jëmm yi lanu ruse ba ñëw fi moom gaynde gi sëñ Mbàkke Buso daan ni ko sunu jëmm yi la ko ruse wala sa jëmm ji sëñ Saliou mii nettali loolu nag daal di noppi daal ni sàllaaw de loolu ku dul ñoom ñaar fekke woo ko ba mën koo nettali te moom moo koy nettali kon loolu lan nga ciy déggee moom sëñ Saliou mooy sëñ Touba looloo waral waykat ba ni Serigne Touba moo dellusiwaat yoonu murit lay yeesalaat Bamba di Cheikh Saliou waat yàlla na nu seexal sàmm nu la Bamba xàlloon ci la aw digle lu baax ak jëfu yu ku jëf ndigal lii di nga rew ci dul la tëj di la duma kon lépp sëñ Saliou la. sëñ Cheikh mi ku ko gis kay na sa xel dal moo di baayam raw na maasam yi du seen kem nanu déggoo ànd jàppoo dem ci sëñ Seex ni ko noo ngi loxo yaa ngi yaa di baay am dunu daw tay dunu daay kay noo ngi fas jom te nga dallu magi bas yow ndax sa waaja loo ca wax mooy ku jëm géej yooyu koogam cey bu bis ba ñu teewe teg balaas ya ku mu jiitu doo fa peese moo ki gaayam bu ñu teewe Mustafa teew bu Yàlla teew Mustafa jox raaya Bamba mu ni sal am ñépp yéemu Yàlla bu na aka am jom ku fi jaaroon jëm ci dunya dama la jox fital ak bal mas nga caafel donte as cem yow danga ñëw ramu dunya bi teral kay xusi woo nit xataloo nit ñëpp ngi gëm fallu yow mi taxawal kay xoli fees na cey bu bis ba mu range ak i rangam fallu yow mi taxawal kay xoli fees na cey bu bis ba mu range ak i rangam yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.